بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi del seeti nañ ci tàllal nga xam ne tàmbale woon nañ ko tam aju woon ci lijjanti lëj yi nga xam ne jaawara lëjaloon na ko ci mbiri tasawuf tey nag ñu ñëwaat ci suñu jotaay juróom-ñaareel mel na ne fi mu gën a jëm mooy leeral wàllu sos yi nga xam ne jaawara sos na ko ci mbirum sosuk tasawuf gim ne daa sosooy ak ñoo xam ne wax na ne ñoo ci njëkk ak yu demee noonu kon sama waxtaanu tey foofu lay tàmbalee ñu déglu ko mu ñëw ci Qushayri bu ñu noppee door a jàll ci des kon moom la ñuy delloo pour ñu xam ndax tasawuf am na cosaan si arab lugatil arabiya wala sa diine bi si boppam incha allah subhanahu wa taala dina leer léegi bu ñu delloo si risalatul Qushayriya Qushayri dafa ne baati suufiya wala as-suufi mu ne غلبت هذه التسمية غلبت على هذه الطائفة فيقال رجل صوفي وللجماعة صوفية ومن يتوصل إلى ذلك يقال له متصوف وللجماعة المتصوفة من صوفية من تربي مو أمبو كرول بي موي كرول صوفية هذه تربي موم لاني كو خامي نينا ديناي wax ne rajul moy ben way bo xam ben way ñu ne soufiyum wala su fekkee mbooloo la ñu ne suufiya mais koo xam ne dafa bugg yëgg si suufi moom la ñu wax mutasawif bi maana koo xam ne dafa nekk si tariq suufi daal mooy koo xam ne yëgg na bu pare mutasawif moo nekk koo xam ne dafa nekk si tariq mu ne al jamaa moom mbooloo moom dañu leen wax ne al mutasawifa mooy ndongo yi moom ngay déggee si istilaahi suufi mooy ab murid al murid soo ko déggee rek si istilaahi suufi mooy ab ndongo la boo xam ne dafa nekk si tariq dafa nekk si yoon mu ne walaysa yashhadu li hada al-ism min haythu al-arabiyya qiyaasun wal istiqaaq wal azharu fi annahu kal-laqab lii moo tax ñu indi waxu ji Qushayri nee na si wàllu lugatul arabiya baati bi amul lenn lu koo xam ne moom lañ ko mën a jëlee c'est-à-dire amul cosaan amul ko kiyaasi sax si wàllu lugatul arabiya moo lay wane ne kon baati suufi amul cosaan buñ koy delloo si wàllu lugatul arabiya nee na moo tax ne li feeñ mooy ab sant la rek dañ leen ko jegale tayib waa ji nag booy topp ay waxtaanam doo xam ñàkk xam-xam gee gën a yaatu wala gàtt xel gi defe naa ne baat bu sosu ci ab kuréel du suuf yi dong as-salafiyya baat bu sosu la amutoon ci jamono saxaaba yi ak jamono yi ñu topp ci ñoom ñu bari tey da ngay dégg ñu naa salafi laa lañ almalikiyatu dafa sosu alxanbali dafa sosu alxanafi dafa sosu alshafii dafa sosu man shafii la man nangam même ak wahabiya dafa sosu te ñu bari ci kilifay wahabiya yi boo demee ci ad-Durarus Saniyya ak yeneen téere da ngay gis ñu reconnaître ne ñoom ay wahabiya la kon bu fekkee baatu suuf yi dafa sosu moo njëkk a sosu baatu wahabi njëkk a sosu itam baatu salaf yi waaw ndax
mbir bu fekkee daa yor baat bu sosu day wane ne mbir ma daa sosu ba ngay tudd waxi Qushayri yi di ko tegtaloo loolu naa ngir ñu xam ne mbir kon dafa sosu baat dafa sosu kon dafa sosu ma ne lii ak gàtt xel féetewu ko kaw. al imaam al Qushayri mësula wax ne tasawuf dafa sosu moom ca baat ba la ne baat ba jëmmi baat bi loolu boo demee ci Masaalikul Jinaan wala nga dem ci yeneen téere sax da ngay gis ne borom xam ne dañoo wuti ci baat bi fa mu sosoo waaye baat bi sosu ak mbir mi sosu du benn. yu baree bari ci yi ma doon limal ci ginnaaw baat bi dafa sosu waaye mbir moom kenn koo ca topp am ngir boo ko dee ndax li nga nekk daa sosu ma ne déedéet. kon gàtt xel mooy dugg ci baat bu sosu nga bëgg caa dégg ne kon mbir ma dafa sosu loolu gàtt xel mënu ko weesu. kon al Qushayri mësula wax ne tasawuf dafa sosu ca baat ba la ne woon baatub tasawuf waaye bokkut ak jëmmi mbir ma lee Jaaware wax bi mu ko waxee ba noppi lam ca teg mooy xamle lan mooy tasawuf te xamlee ko ci làmmiñu kilifay tasawuf yi bokk na ca lam tuxal ci kilifay tasawuf yi nga xam ne ñoo doon xamle lan mooy tasawuf kilifa gi ñuy wax Abu Muhammadin al Jariri nee na bi ñu ko laajee tasawuf dafa wax ne adduxulu fi kulli xuluqin sunni wal xuruju min kulli xuluqin dani tasawuf mooy jëpp jikkoy sunna jëpp jikko ju kawe nga dugg ca waaye jëpp jikko ju suufe nga génn ca ndax lii kenn ñeme naa wax ne daa sosu maanaam taxaw jëpp jikko ju baax teqli ko jëpp jikko ju bon ndax lii nit ñeme naa taxaw naa daa sosu kon taarif yii mooy yi nga xam ne moom la Qushayri yi nekk li ne lii mooy tasawuf te taarif yi mu indi amu ca benn boo xam ne nit ko am xel dana ko liir naa lii daa sosu amu ca lenn nag ndax loo ci gis rek xam ne loolu alxuraan ak sunna ñoo ko jàngale taarif yi mu fa indi yëpp amu ca boo xam ne doo ko fekk ci alxuraan ba ci sunna maanaam nga da nga xam ne loolu alxuraan woote na ko sunna woote na ko kon tappale weesu wut nga fekk kilifa goo xam ne ci jëmmi baat ba la ne nga di ko tudd foo xam ne yow da ngay jéem a défendre ne tasawuf daa sosu gàtt xel mbaa ak naafeq rek la waaye du la nen boo demee ci risaalatul Qushayri nee na xam leen ne day yàlla na leen yàlla yërëm jullit ñi gënaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña gënoon ci ñoom amuñu woon tur woo xam ne dañ koo màndarga woo woon nga xam ne tur wuñu leen xame la lu dul rek ne ay saxaaba lañ ndax ak soxba muy nekk ak saxaaba amutoon nga ne lu ko féete kaw moo tax ay saxaaba lañ leen daan wooye bi nga xamee ne nag ñëw nañ ba ci jamono ñaareel ji ñi nga xam ne nag ñoo àndoon ak saxaaba yi ñu leen di wooye ay taabi'uuna ñoom itam tur woowu lañ gisoon ne mooy mandarga mi nga xam ne moo gën a tedd ginnaaw taabi'uuna yooyu ñi ñëwaat seen ginnaaw ñu leen di wooye atbaa'u taabi'iina ginnaaw bu atbaa'u taabi'uuna yi jàllee nag nit ñi dañoo tàmbalee wuute seeni daraja tàmbalee sore ñi nga xam ne nag ñooy ñi xeej ñi nga xam ne ñoo doonoon xawaas si ñi nga xam ne ñoo gënoon jagoo ci nit ñi nga xam ne ñoom ñu yittewoo woon diine lool lañ mbirum diine da leen yittewoo lool ñu leen doon wooyee jamono jooju ay zuhaat ay dëddukat ak ay jaamukat yàlla ak ay ubbaat ginnaaw bi nag daay feeñ kuréel bu ne rek tàmbalee woote woone moom ak dëddoo ngi ci moom jamono jooju nag xawaasu ahli sunna kilifa ahli sunna yi nga xam ne ñoo xeej ñooy xawaas yi ñi nga xam ne ñoo doon sàmmoon teeg seeni bakkan ak yàlla ñi nga xam ne ñoo doon wattu seeni xol ba li nga xam ne ñooy ay yu mel ni càggante du ca dugg nee na ñooñu kilifa yooyu nga xam ne ñooy kilifa yu baax yooyu ñoom ñoo jagoo woon turu tasawuf tur woowu nag mujj siiw ba nga xam ne ponkal yi dañ leen ko doon wooye ponkal yi ci ahlu sunna dañ leen ko doon wooye laata sax ñu ñaari téeméeri at yi caati gàddaay gi jot kon noonu la ko Qushayri waxee ci risaalam kii mësula wax ni tasawuf daa sos wala la ñu nekk lu bees la bal ña gën a fort ci nit ñi sax ci ahlu sunna ñooñu lay wax ne ñoom ñoo joge woon tur tasawuf ginnaaw boo xamee ne jamono yee jàll na kon Qushayri li mu wax leer na lii nga wax mësu ko wax tappale képp moo tax ngay tudd foo xam ne Qushayri dafa ne ci mbirum baatu tasawuf ngay di ko tuddin woo xam ne ku ko dégg day defee ne Qushayri daa xaw a ànd ak yow wala mu wax lu ko nuru loolu xeetu tadlis la beneen bi ma ciy teg itam mooy ñun baatu tasawuf sax dañuy teelut
jëmmi maanaam tasawuf moo nu gën a yitteel moo tax boo demee ci Al-Yaafa'i day wax ne laa yahummuna al-maana al-lughawiyu lit-tasawufi wa ishtiqaaquhu lakin alladi yahummuna huwa al-maana al-istilaahi lit-tasawuf wa aydan laa yahummuna dhikru xilaafi al-ulamaai xawla al-maana al-istilaahi li anna ba'dahum arrafa at-tasawufa bis-simaari aw ba'da as-simaari wa ba'duhum arrafahu bil-axwaali aw ba'da al-axwaal walakin alladi yahummuna هو خلاصة المعنى الاصطلاحي وزبدته وهو تزكية النفس وتربيتها للوصول بها إلى الاستقامة مع الحق والاستقامة مع الخلق بالعلم والعمل والتخلية والتحلية وترقي بها للوصول إلى الله أي الحضور معه سبحانه في كل حال وهذا في الحقيقة مقام الإحسان الوارد في حديث جبريل ولما جاء في مسائل التصوف فهو maanaam mi nga xam ne moom lay teg ci loxo moom yitteeluñu ndax daanaka amul solo li am solo moom mooy jëmi mbir mi ak fan la baat bi jógee yooyu daanaka amul solo wóote gi ci borom xam yi tuddee baat bi lii fii la jógee yooyu itam amul solo ndax moom daanaka du yokk du wàññi li ñu yitteel kay mooy liñ ci jublu bu ñu nee tasawuf lan lañ ci jublu ci diine loolu am solo loolu nag lan mooy tazkiyatu nafsi sellal bakkan ak yar ko ba mën a àgg ci njub diggam ak suñu borom waaye mën a àgg ci njub diggam ak mbindeef yi jaare ko ci xam-xam ak liggéey jëf ak jëf teqali ko jëpp jikko ju bon waaye tax ko jëpp jikko ju baax loolu mooy maanaam tasawuf ak ngir mën a yéegal bakkan ba maag suñu borom te loolu mooy loolu mooy ca dëgg-dëgg mooy maqaamul ihsaan bi nga xam ne moo rot sa xadis bi nga xam ne moom la Jibril indi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an ta'budallaha ka annaka taraah kon lii mooy tasawuf baat bi fee la jógee daanaka mu solo ànd ak ni jëmmi baat bi sax ne wax ne daa sosu Qushayri moom nga tànn waaye mënoon ngaa demaat ci keneen boo demoon ci saraaw ju tuusi ca lama dana la wax ne baat bi moom susuut sax moom jëmi baat bu yàgg-yàggal kon loolu bu ko Qushayri waxee am nañu ci wuteeg moom waaye taxul mu am solo moom daa susuut moom daanaka sax jëralunu débat noonu moom doonul loo xam ne lu ñu jaral débat ndax daanaka njëriñ lu am solo du jógewu ci moo tax boo demee ci tuus yi ci lama mi ngi naan ki nga xam ne daa wax ne ismun muhdathun ahdathahu al-Baghdadiyun nee na loolu mu mënta ne fa mu xaalun ndax li anna fi waqti al-Hasan al-Basri rahimahullahu kaana yu'rafu hadha al-ism wa kaana al-Hasan qad adraka jama'atan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhum wa qad ruwiya anhu annahu qaala ra'aytu sufiyan fi at-tawaf fa a'taytuhu shay'an falam ya'khudhuhu nee na ñi wax ne baat bi mu ngi sosoo fële Bagdad ak yooyu waa Bagdad ñoo ko sos nee na loolu mënta nekk ndax wax jamono Xasan Basri xamoon nañ baat bi Xasan moom fekk na fi mbooloo ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nettali nañ ne Xasan wax na ne gis naa ab suuf yi ci bi may wër ci wër ga ma jox ko dara jëlu ko nettaliwaat na fa sax yeneen nettali yu mel noonu jële ko Sufyaan as-Sawri ak yu ni demee waaye dafa même bu baat bi sosu woon sax moom lan moo susuut ndax salafi yi moo susuut wala wahabi wala maliki wala xanafi wala xanbali ndax baat bu sosu day wane ne mbir ma daa sosu ma ne ak gàtt xel mënta weesu baat sàngam daa sosu kon nangam biddaa la wala xeet yi wala nga defee ne da am na genn yoon gu mën a tegtale ne mbir ma biddaa la wala xamuñu woon baat sàngam jamonoy saxaaba yi te loolu ànd ak ne loolu fii nazar ndax boo demee ci tuusi sax wedd na loolu moom ne xamuñu ko woon jamonoy saxaaba yi loolu wedd na ko sax ci lama kon waaye bu fekkoonte ne wér na loolu amul leen lu muy yokk mbaa lu muy wàññi ndax baat moom istilaax dong la wala mashaahata fil istilaax aw tur rek la du leneen ñu dégluwaat waa ji soo demee si gëstukat yi ñi nga xam ne ñoo bindi ci taarixu tasawuf daal nag dangay fekke ne ñoom dañaa déppoo wala xaw nañu déppoo mun nañu wax ittafaqa al mu'arriquuna ala anna tasawufa nasaa wa taraara fi l iraq mu'arriquun yi soo xoolee ñoom ñëpp dañuy déppoo ne tasawuf moom fu mu cosaano fu mu njëkke dugg si l'islam mooy iraq léegi nag wute nañu fan si iraq am nañu ma ne loolu tappale mënu koo weesu
da nga naan kay seen sëriñu tubaab yi ak ñi bind ci ñoom ak ñu ne demee xëy na ñoo wax loolu muarrixoon yi ñan lañu xam nga li njëkk xoromu ci wax ji mooy waaye daan muarrixoon yi dëppoo nañ nangam te muarrixoon yi tudd ca benn tudd ko ci waxtaan wi déglu naa ko kenn ku mu ci tudd gisaguma ko loolu nag waxee yabaate dëgg la jékki-jékki ne nangam am na te doo wax lu tax mu demee noonu ci béréb boo xam ne nee nga xam-xam ngay waxe ma tànn kenn koo xam ne kilifa tasawuf la koo xam ne itam yaakaar naa ne wax ne maa ko gën a xam tasawuf ni dooru ko wax muy at-Tuusi ca la ma dafa wax ne wa amma qawlu al-qaa'ili innahu ismun muhdathun ahdathahu al-Baghdadiyuuna fa muhaalun nee na wax ne aw tur la boo xam ne waa Baghdad ñoo ko sos nee na loolu bu mënta ne kon wax ne muarrixoon yi dëppoo nañ ci loolu lu xorom moo xoromul te waa ji ñàkk al amaanatul ilmiya sax dama ko seetlu ci wax ji ndax yii muy wax ni gis naa ko bu yàgg man gaa yi di ko bind ku ci mel ni islam ilahi zahir ak ñoom seen gëstu yi lii ma dégg muy wax yëpp gis naa mu wax ko day mel da koo coppi ko ñëw def ko waxe boppam te lii muy waxe jàmbur la ànd ak ne moom itam la mu wax wéru da ngaa war ne kay noonu wahaabi yi def nañ ay tappale ba wax ay wax waaye bul ne muarrixoon yi kon Tuusi saxal na ne tasawuf moom mbir la moo xam ne tur wi waxuma la sa jëmm ji waaye tur wi dong wax ne waa Irak ko sos nanguwu waxuma laa nag mbir mi gis nga muy nekk li lu njëkk lii ngay fop ay suufi yu amoon ñoom sax nanguwuñ ne dafa sos wala dañoo sos lu bees ñoom nanguwuñ ñu demaat ci alxaakim an-Naysaburi borom al-Mustadrak mu ne ta'ammaltu haadihi al-axbaar al-waaridata fi ahli as-suffati wa wajadtuhum min akaabir as-saxaaba nee na xibaar yi nga xam ne ñooy rot ci ahli suffa xool naa leen waaye fokk nañ gis naa ne ci saxaaba yu mag yi lañ bokk mu ne wahumu taifatu al-muntamiyatu ilayhim as-suufiyya te ñooñu mooy ñi nga xam ne waata ci ñoom lañu askanu qarnan ba'da qarnin ab siècle ji ginnaaw siècle kon yan ñooy seen muarrixoon ndax ñooy tubaab yi wala ñooy wahaabi yi nga xam ne dañuy caaxaan ba mu neex la ñuy jékki-jékki tënk dara wala yooyu muarrixoon foo ko jële nga dem ci Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaqil Qadiim moo waxaat la loolu jëmmi mbir ma suus waaye jëmmi taalif gi ci xam-xam beeg yooyu loola moo suus ci mabxas ci tasawuf ci bu ko indee ci Minanul Baaqil Qadiim nga dem ci Ibnu Xaldun xanaa bu dee moom da nga nangu ne muarrixoon lu néew xaar ma ñëwaat ci beneen kon tasawuf noonu ko Qushayri leeral woon ci ginnaaw noonu la lu sosu néew ci bu dee jëmmi xam-xam yi nag bu ñuy wax ilmu tasawuf wala ilmu fiqh wala ilmu tafsir loola moom tadwin al ulum moom dafa sosu waaye du tasawuf doo nga ne fiqh ni la mel ak tafsir ak xadis ak yeneen yu ci bëree bëri am na ca yu ñëw ginnaaw saxaaba yi ci wàllu seeni istilaaxaat ak seeni arabiyaat ak yooyu yoo xam ne dañu wutoon noonu jamono saxaaba yi waaye rek gisul wax ne daa sosu loolu ay wasaa'il la jëmmi xam-xam bi mën naa sosu ak niñ ko tërale ndax day màgg waaye nag jëmmi mbir moom ma ñuy jàngale moom lu ca sosu néew ci moo tax boo demee ci Ibnu Xaldun xanaa kooku moom kenn du ne muarrix moom bu fekkee du imaamul muarrix yi ne itam moom xanaa moom lu mu néew lu waaye naafiq da nga ko dugal ci biir muarrixoon yi Ibnu Xaldun ci muarrixoon yu mag yi ñi sukkandikoo ci la bokk leeral na lu mel ni lii may wax nee na waduwinat falammaa kutibatil uluum waduwinat wa allafa al-fuqahaa'u fi al-fiqhi wa usuulihi wal kalaami wa tafsiri wa gayri dalika kataba rijaalun min ahli haadihi at-tariqa fi tariqihim bi nga xamee ne dem nañ bay tadwin ulum yi fuqahaa yi di bind ci mbirum fiq ak ay cosaanam ak yu demee noonu ak tafsir ak yooyu gaa yi nga xam ne ñoo xam lii ne ñoom itam bind ci fànn googa wa minhum man kataba fi l-wara'i wa muhasabati nafsi ala al-iqtidaa'i fi l-axdi wa tarki am na ci ñoo xam ne ci mbirum nit nan la nit ki sàmmook nan lay
xisaabe bakkanam ak yooyu ci la bind ko ci mel ni kama faalahu al-Qushayri yu fi kitaabi risaala comme ni ko Qushayri defee ci risaala bi wa Sahrawardi fi kitaabi awaarif al-maarif ak ni ko Sahrawardi defee ci awaarif al-maarif wa amsalihim kon dañoo fekk mbir mu fi amoon ñu di ca gëstu ba mu nekk xam-xam bu ñuy jàngale comme li nga xam ne fuqahaa yi itam dañoo fekk mbir mu fi am ñu di ca gëstu ba mu nekk xam-xam fuqahaa yi bind ci fiq ak ay usulam ak tafsir ak yu demee noonu suuf yi itam bind ci nan la nit ki def ba sàmm ak nan la ñuy defee muhaasabatu nafsi ak yu ni mel maanaam nan la bakkan di nit ki mën a fexe ba bakkanam du ko not fexe ba mën a taqoo jikko yu baax yi mën a teqli ko jikko yu bon ba nekk nit ku sàmm kon du mbir yoo xam ne dafa sosu moo tax ibnu xaldun nee na wa jamaa al-Ghazali rahimahullahu bayna al-amrayni fi kitaabil ihyaai fa dawwana fihi ahkaam al-wara'i wal iqtidaa'i thumma bayyana aadaab al-qawmi wa sunnatahum wa sharaha istilahaatihim nee na bu dee al-imaam al-Ghazali ne ñaari côté yëpp la boole moom ñaari côté yi ma doon wax ci ginnaaw yëpp moom da koo boole ci al-ihyaa'u ulumi ddin nee na wa saara ilmu tasawuf fi l-millati ilman mudawwanan nee na ci nii la xam-xam tasawuf ñëwee ci ngir mi den doon xam-xam boo xam ne dañ ko tadduwee kon lii mooy li xew lu sosu néew ci képp ku yoo xam ne mu arrixoon yi dëppoo nañ ci ne daa sosoo Baxdaad yow da ngay sos xanaa seen sëriñu tubaab bi kay xanaa kon ñoo ko wax kon yi nga xam ne yow gaa yi ngay nas xoo ak a las ko te tuddoo seen tur boo dem seen téere dangay gis ne dañuy dellu ci tubaab yi lu bëree bëri ci wàllu gi gis naa ko xam naa ñàkk al amaana al ilmiya xëy na moo tax tuddoo masdar bi waaye man lii ngay wax gis naa ko bu yàgg-yàgg waaye kuy tappale moom lu ne mën na ko kon ñu déglu Jaawara mu ñëw ci fim neey moom lañ njëkk di wax ne mooy suuf yi ñetti nit la ñu joxoñu foofu donte ne wuute nañu am nañu ne diw la am nañu ne diw la am nañu ne diw la bu njëkk bi mooy moom lañu wax Abu Hashim al-Kufi Ibnu Taymiya gis na ne rahmatullah alayhi mu ne Abu Hashim al-Kufi kooku mooy ku njëkk ki nga xam ne dañ ko xamee si tur bi mooy suufi tayib Ibnu Taymiya wax na ko nag taxul ne wér na ànd ak ni Ibnu Taymiya waxul ne moo njëkk a doon suufi de moom lañ njëkk a xam tur wi la wax loolu tuus yi dajj na ko sànni fële ne wéru wax jooju te loolu ci tur wi rek la bokkut ak jëmmi mbir mi kon Ibnu Taymiya wax na ko moom daanaka bu Ibnu Taymiya bu ko waxee te indiwu ci firnde loolu jërtoon sax nettali ku mu ngi génn àdduna 150 ulama yi dañuy saxal ne ko ak chiites yi la chiites yi la suufi yi tax ñenn si baasu ni nee nañu ak suufi sax dañuy wax ne moom mooy muqtar u suufiya subhanaka allahumma hada buhtaanun azim indil ma benn suufi bu ko mas a wax loolu benn kenn rek li gën a xorom ci waa ji nag danaan borom mu arrixoo ne nee nañ baaxisoo ne nee nañ te du tudd kenn man damaa defee ne keroog daa jógee Google rek yaram mu tàng muy wax foog naa keroog loolu suufi du ko wax ndax suufi moom suufi gëm-gëmam mooy al ihsaan gi wàcc ci yonent bi moom xam-xam bay tax nit ki mën a am ihsaan moom lay jàng moom lay doxe ci lañ koy tàggat ba mën a am loola kooka lam yor moom waxut ne sosu la te indi naa seeni wax ci ginnaaw indi masdar ya ko wax ba ci sax Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaqil Qadiim boo demoon ci mabhasun fi tasawuf da nga gis ne kenn ci ñoom kuy wax ne mbir mi daal sosu amul kon ñoom amuñu ku ñuy wax ne kii njëkk kii njëkk a doon suufi ginnaaw saxaaba yi loolu amuñu kuñ koy wax ñoom ndax ñoom saxaaba yi ci ay suufi lañ fa ñoom kan lañ njëkk a wooyee suuf yi nag leneen la kooku borom xam ne mën nañ cee wóote ànd ak ne wax Ibnu Taymiya ji sax dañ ko bari nañ ñoo xam dañ ko daaj sànni ne du kooku lañ njëkk a wooyee suuf yi comme ni ma ko rombee ci suuf yi ci ginnaaw di kenn ci kilifa tasawuf yu mag yi ndax cheikh yi laak yooyu nag moom taxul moom importance Hachimil kooki ndax bu ko doonee moom lu muy wàññi tasawuf moom
man kay daa bëgg nga indil ma sax tarju may Abu Hashim al-Kufi ndax man xam naa ci kutubu taraajum xam naa ñaari Abu Hashim al-Kufi am na ci boo xam ne moom bu ko doonee sax weesu moom ba mu faatu ak segut jamono ji ngay wax waaye jékki-jékki gaa yi nee nañ diw rek na nga mën a gaa yi nee nañ diw te doo wax ku ko wax ak a yomb ñu ne zaawiya bu njëkk wala place bu njëkk bi nga xam ne buñ ko tabaxee budul jàkka pour jaamukaay yàlla mooy zaawiya Ramallah lañ ko tabax te moom la jaar ñu ne loolu bu fekkee wér na dara néew ci waaye problème bi nag li soof ci waxe waa ji maanaam day wax joo xam ne du am benn dalil day taral rek dem rek bu doon tudd dalil yi lu mu wax rek daanaka da nga ko mën a dajji ndax waxaa bi daanaka du sukkandiku fu wér fu mu la wax rek boo demee fekk fa problème waaye daan gaa yi ne ñu moo ko njëkk a def ànd nag de bu ko njëkkoon def tekkiwul ne saa yu bon na mu bu fekkoon ne sax na ni moo ko njëkk a def ànd nag ne man dooy réer sax laa gis gaa yi koy bind di bind waaye jooju wax moom am na lu tene waaye moom ginnaaw du tudd masdar day wax di dem rek. am na beneen wax bu nga xam ne ñu ne ki nga xam ne moom la njëkk a xam si baatu si tur bi si suufi moom la ñu wax Abdak am na ñu wax ne Abdul Karim Abdak kooku mu ngi génn àdduna 210 ñu ne huwa awwalu man tasamma bi suufi kooku tamit Shia yi tamit saxal nañu ne moom moo taasiisi tasawufu si Kuufa moom moo taasiisi tasawufu si Kuufa kooku tamit am na baaxisuun yi saxal ne kaana ra'sa firqati am na baaxisuuna am na gaa yi nee na Shia yi nee na min az-zanaadiqa yaa xorom moom Abdul Karim Abdak mooy ñi nga xam ne dañu waale adduna kulluha haram lépp loo gis ci adduna nu haram dafa haram tayib Abdak bi itam bokk na ci sos yi nga xam ne waxaa bi dañ ko sos naa moo njëkk a tudd tasawuf wala moom la njëkk a woyof suufi mustashriqoona yi yu ci bëree bëri yu ñuy wax ne ci tubaab bi lañ ko jël seen sëriñu tubaab yi waxaab yi tubaab nag dañoo xaw a yàgg daa mel ni ay wëlërali ku ci mel ni ay Massiniyon ak albaaxis al irani al chii'i ak docteur Qasim Ghani xeeti wax yu bëree bëri ci yu ñuy wax ci yu mel ni daanaka dañ fa lañ koy tuxale ak al chii'i al iraqi docteur Moustapha al Cheybi te ku ne xam na ne Chia yi am na kilifa yi ahlu sunna yu ñuy askan seen bopp ku ci mel ne Jaafar Sadiq mën nañ ko boole seen bopp mais est-ce que luñ ci bind ne Jaafar fa la jëmoon est-ce que foofu la jëmoon loolu ab laaj la am na ci kilifa yoo xam ne ahlu sunna dañu leen def seen kilifa Chia yi def leen seen kilifa Chia yi itam dañu am seen masdar féetali leen seen bopp léeg-léeg wala sax ku ci mel ni Ali ibn Abi Talib ak Xasan Xuseyn ak ñu bëree bëri waaye est-ce que ku ab Chia bind ne kooka man ci man la bokk rek dañuy reconnaître ci moom la bokk ànd ak na Abdak sax mën nga ko mën a suufi la waaye même boo ko fekkoon ci Chia yi xam nga Jaawar fi ni ñu ngi toog fi muy jëlee wax yi nga xam daal fa nga ko doxal foofu mën ñu mën a koo tudd yaakaaruma ko waaye Abdak bi bari na ci bindi tubaab yi ak ci bindi téere Chia yi waaye bu dee docteur Qasim Ghani sax nag moom day wax ne Abdak moom li tax ñu doon ko wooyee ak zandaqa nga xam ne ñu jaar bokk na ci li ñuy campagne dañ ko doon wooyee zandiq xëy na nee na mooy di dawul lekk aw yàpp loolu moom docteur Qasim indi na ko ci taarixu tasawuf fi islam kon léeg-léeg ci wax yi ñooñu lañuy la gaa yi dellu defe naa ne ku mel nii bu fekkee ci ñooñu ngay dellu buñ saxalee ne kooka nii la demee woon tam da nga ko war a nangu ndax delluwaay moom xam naa wari suta nangu
leen li bàyyi leen li wari su nangu leen li bàyyi leen bu dee ci masaadiru ahlu sunna moom boo demee ci taarixu Bagdaad wa duyoolihi daa gis mu ne mu indi benn sanad mu ne sami'tu Ahmad ibnu Ibrahim al-Harafi yaqulu qaala li Ishaq ibnu Daawud awwalu man summiya bi Bagdaad as-suufi abdaka as-suufi loolu am nañu ko wax bu dee ca Bagdaad kañ ko fa njëkk a wooye waxut ne moom lañ njëkk a wooye suufi de waaye kañ ko njëkk a wooye Bagdaad ànd ak ne tuuti sax dàq na wax ji moom waaye bu wéeroon ca Bagdaad la wax moom lañ ko fa njëkk a wooye waaye waxut ne moom lañ ko njëkk a wooye ala al-itlaaq nga ne ko abdak moom nu mel mu ne wa kaana min arwa'i al-mashaayixi wa ahyabihim ci sëriñ si gënoon a ragal yàlla gënoon a sàmm ci la bokkoon kon bu dee ci taarixu ahlu sunna moom lii laa gisagul tubaab yi nag moom indi nañ yeneen ci mbiri abdak ak ñu mel ni moom xëy na gars yi moom tubaab yi ñooy seen ay delluwaay ak téere chia yi léeg-léeg ku ci mel ni Ibnu Nadim ak ñu mel noonu nga xam ne chia yi la mu'tasili la sax boole xeet ñoo ñooy seen i delluwaay xëy na moo tax ñuy wax yi ñuy wax ñetteel bi mooy moom la ñu wax ni Jaabir bun Hayyaan Jaabir bun Hayyaan tamit daal nag soo demee si al Fahras Ibnu Nadim fi Fahrasa moom dafa wax ne moom Jaabir bun Hayyaan bi tilmiidu Jaafar Saadiq la am na ñuy wax loolu wallahu alam mu ne tamit bokk na moom tamit tudd nañu ko ne moom mooy ku njëkk bi nga xam ne dañ ko xam si suufiya mais boo demee si Farsa moom dafa wax ne ahlu Kuufa la bokk te ñenn si te saxal na tamit mu ne suufi la almaarufu bi suufi moom loolu la wax Ibnu Nadim dafa ne Abu Abdullah Jaabir bun Hayyaan bun Abdullah al-Kuufi almaarufu bi suufi mais waxtalafa annaasu fi amrihi nee na nit ñi wuute nañ si ay mbiram fa qaalat ash-shi'a innahu min kibaarihim suufiya nee na moom seen ponkal yi la shi'a nee nañ seen ponkal la bokk mais tamit nee na wa zaama qawm min al-falaasifa annahu kaana minhum xam nga lii mooy njëkk di tappale fekk koo xam ne même Ibnu Nadim laa wax ne dañoo wute ci mbiram ñee ne xam moom nga xam ne doonte xam nañ ko bis suufi waaye dañoo wute ci mbiram Cheikh yi nee nañ seen ci ñoom la bokk falaasifa yi ni ci ñoom la bokk nga di ko tegtaloo bëgg koo indi bëgg a wane ne marixoon yi dañoo wax ne bu boole nañ ko ci ñi ñu wax ne moo njëkk a nekk suufi loolu xeet tappale la fu ñu wute ci moom la ñaareel bi tam ki nga koy tuxale mooy Ibnu Nadim xame nañ ko dal ci kaw ahlu sunna moom ci moom sax Cheikh yi lañu wax ne moom la moom Ibnu Nadim mu'tazili la tamit te nitu biddaa moom bu fekkee wér na ne noonu ñu ko waxee ni la Ibnu Nadim mel lu muy seere loo xam ne dëgëre lum ngërëm mën na caa am léegi sax bu dee ci ilmu jarh wa ta'dil dis ko nangu ànd ak ne kilifa la ci wàll gi muy waxee moom Ibnu Nadim ab delluwaay la ci waaye loolu damay defe ne jaawar day tuxal te du ñemee leeral fi muy tuxal wala du ko bëgg a leeral ndax ay téere waxa bi lay doon wala xëy na mu dem Google te du bëgg ko xam ne foofu lay tuxal mais yii muy wax daanaka boo demee ci ku ci mel ni Ihsaan Ilaahi Zahiir ci taarifam yi da ngay gis même wax yi moom itam daanaka mu ci bëree bëri da ngay gis ne ci tubaab yi lay dellu ay machines yu nag ànd ak ne ñu bëree bëri boo demee ci Ibnu Nadim moomu sax mu doon tudd nee na wa qaala jamaatun min ahli al-ilmi wa akaabiru al-warraaqiina inna haadha ar-rajula yaani jaabiran laa asla lahu wala xaqiqata wa ba'duhum qaala innahu ma sannaf wa in kaana lahu xaqiqatun illa kitaaba ar-rahmati wa inna haadihi al-musannafaati sannafaha an-naasu wa naxaluuhu iyaaha même Ibnu Nadim moom waa ji doon tudd sax téere yi gaa yi sukkandiku sax ba di ko waxal yenn yi même Ibnu Nadim mi jaawari tudd boo ci demee nee na mbooloo ci borom xam yi
wax nañ ne waaju sax doonu sax ku am cosaan moom Jaabir ibnu Xayaan doonu sax ku am dëgg ñenn ñi nee nañ am na waaye doonu waaye benn téere dong la taalif mooy kitaabu rahma yeneen téere yi ñu koy askan yëpp ñi ko taalif ba nag féetale ko waaye taalifu nga xam ne moom sax mbiram dañ cee wute moom Jaabir ibnu Xayaan ci wet yu bëree bëri ak sax ci pas-pasam ak fan la féete woon ak ndax sax téere yi moo ko taalif subuhaat yu mel nii moom la ñuy indi di ko campagne waaye bu fekkee da ngeen a sukkandiku ci ay tubaab bay saxal mbir yoo xam ne da ngeen koy dalee seeni mbokki jullit ku ci mel ne Nicholson nag ñu mel noonu nga xam ne bind nañ ci ñooñu bind nañ ci Jaabir da ngeen di indi lañ indi lépp yëmuñu foofa de bu dee tubaab yooyu moom boole nañ ci leneen nee nañ innahu axada jamia ulumihi an Jaafar as-Sadiq maadin al-xikma wa annahu laysa illa an-naaqil al-mahd nee nañ li mu wax lépp moom Jaabir moom mi ngi ko jëlee ci Jaafar as-Sadiq da doon toxal donc toxal kese la def wal muratib daa toxal mu ne teg kon boo sikkalee Jaabir ibnu Xayaan rek sikkal Jaafar as-Sadiq ndax ña ko nett li itam boole nañ ci loolu kon loolu da nga koy war a boole ci nett li te waaye nag lu waaye dëgër fit nag defe naa Jaafar as-Sadiq moom doo dal ci kawam moom bu dee ñoo seen sukkandikukaay ku ci mel ni Karaus place naag ñu mel noonu nga xam ñooy wax yu mel nii ci Jaabir ibnu Xayaan ak yenn téere cheikh yi ngeen di dellu da ngeen di nettali lañ nettali lépp waaye moo gën ne ci WhatsApp doo ñëwee tudd fi ngay dellu wala faqrul amaana al ilmiya feeñ ci say wax ndax xëy na dellu waaye bëggoo ko tudd ndax suufee guñ suufee wala xeer yooyu tax lu ne nga dugg ci bal sax cheikh yi ci moom sax am nañu ne bukkuroon ci tasawuf boo demee ci ak docteur Achibi nee na inna silata Jaabir bi tasawufi ismiyatun li annahu lam yakun saaxibu mujahadatin aw xawfin aw nutaaqan bi aqwalin zuhdiya wa innama nuqila anhu istigaaluhu bil kimia moom ci chimie yooyu lañ ko xamoon waaye buñ ne suuf yi la tamit buñ ne Jaabir ak suuf yi tamit nee na awtur képp la waaye li tasawuf nekk amul lu mu ci doonoon xamee su ko ci affaire dëddu xamee su ko ci mbirum mujaahada xamee su ko ci mbirum xawf xamee su ko ci liñ xamee waa tasawuf xam nga boobu itam da nga ko war a indi booy tuxal ci ay nit da ngay tuxal. comme xam nañu léegi ñetti ponkal yi nga xam ne nit ñi dañuy wax ne ñoom la ñu njëkk a xam si tasawuf. mu dal li soone yi dañuy wax ñetti yi comme li ma la ko wax Abu Hasim al-Kufi ñu ñeme yàlla ñu amuti firnde ñoo wax loolu wax wala Jaabir ibn Xayaan ak ñoom ñëpp Iraq la ñu ne munaafiq yi ñu xamul ñëpp day sant yàlla subhanahu wa taala parce que tasawufu génnul si Hijaaz nit day sant yàlla parce que tasawufu judduwul si dëkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii it ay caaxaan mënu koo weesu la chaque ne dëkk yonent bi dëkk du ko gën a tedd nit ña gën a tedd itam ña nga fa muy saxaaba yi waaye itam ba dee fekk fa xabru Abu Jahlin ak ña mel ni moom béréb boobu itam yaa gis na fa jaamu ay xirim kon lu ne juddoo na ko xanaa gàtt xel kay mooy wax mooy xeet yu mel ni nga def ko dalil ànd ak ne sax na li ngay wax wérul ndax dafa ko la juddoo ndax dafa moom ab xaaj la ci diine comme ni ko sa sëriñ Muhammad ibn Abdul Wahab waxe ab xaaj la ci diine maanaam xaaj am na xaaj boobu diine daal suufi yi ñoo seen kon noonu ko Muhammad ibn Abdul Wahab waxee nii la dem waaye bu fekkoon ne feneen la juddoo sax loolu moom du dalil ndax foofu moom la fa juddoo bari na ak kufru juddoo na fa ak leneen juddoo na fa kon teddug béréb tekkiwut teddug dafa ne béréb boobu fa la ak waxaab yi juddoo te ngir mu ko yées man fi ne xam ma ko ngirum tashbih moo xam ne nañ gëm yàlla wérut ay biddaay kese la fa la juddoo fitna ju ne am na fa deret yàgg na faa tuur ñi doon takk fiir jullit ñi di leen song fa lañ doon déparé kon loolu waxi tappale la waxi ku li gone yi naan waxi ku daanu ci sareet la waaye waxi mag moo xam ne dama yaakaar ne daa naag wala mu tàggoo sagom
waxi koo xam ne dafa aaje seeti ab gynécologue la waaye mbir luy juddoo ci dëkk rek juddoo na foofu daanaka kon loolu moom jërta jëmale kaw ndax du layu dara kon defe naa daanaka léppoon solo ci waxi waa ji jeex na mooy doon jéem a wane ne ñett ñee la muarrixoon yi wax ne ñoo njëkk a doon ay suuf yi moom lañ njëkk xam ci ay suuf yi muy Jaabir ibnu Xayaan Abu Hashim al-Kufi ak Abdak dajji nañ ko ci waxi muarrixoon yu leer nañ ku ci mel ni Tuusi ak Qushayri ak Ibnu Xaldun ak ñeneen te moom indiwut nag muarrixoon yi ko wax moom yaakaar naa fu mu ko jëlee sax ñemewu ko wax ànd ak ni la mu wax moom wérut leeral nañ ko kon nag daanaka wax ji jeex na ndax fondement bi moom bu daanoo rek yeneen yi muy wax ak commentaire yi yëpp day daal di far daanu ndax boo déppariwut ci fondement doo mën a tabax kon daanaka ci tënk daal waaju doon caaxaan la ne ci biir ñoo xam ne xëy na amuñu xam-xam mu doon waxi lënt yi nag defe naa dóor yi daal defe naa tees na tey defoon naa ne lu nit amu fit ku ñu naan jàng nga xam-xam bañu ne fi mu toll la toll xëy tappale yu mel nii da nga ko rus a wax waaye day mel ni waxaab yi moom ni ma ko gisee bu la gën a mag rek mu gën laa ñàkk jom waaye dara gënta rus lu mag muy wax te li muy wax du ci indi firnde nee nañu nangam baaxisoon yi dañ na nangam yan baaxisoon nga xam ne waa ji boo xoolee man yëpp daanaka téere cheikh yeeg ak téere tubaab yi ma dégg muy wax ci laa koy gis yi ma dégg muy wax nii xoolal lii kon ñu yemandi fii xam naa dinañ ñëwaat leeralaat yeneen lënt beneen yoon ci Jaawara